ba mu fi jógee sëriñ Mahamadan Jobbe moo ko wuutu ci béréb bi yor ko muy bérébu sëñ Massamba ndax sëñ Massamba amutoon benn béréb bu dul pencum Touba ni sëriñ Fàllu wuufeet penc mi ne la ko sëñ Massamba wuufe woon ne la ko sëñ Modou Moustapha wuufe woon ñoom ñu séq penc bi mu ñëwee fii nag mooy ab dëkkam moom waaye nag mënta taqalikook sëriñ bi mu desaat foofee bi ñu defee loolu ba béréb bi taxaw sëriñ Modou Faty Khary yàlla dogal na nekkul xalifa waaye moo topp ci ñoom mu dénkoon ko béréb bii mu nekk fi moom itam gannaaw ba loolu wee sëriñ Saaliwu Mbàkke moo fi wuutu sëriñ Massamba ci béréb bi sëriñ Abdul Baaxe tege ca sëriñ Abdou Salaam waroon caa tege waaye fekkewu ko sëriñ Moustapha Massamba mii fi nekk te xalifa sëriñ Massamba te yàlla na fi yàgg lool te wér te am kàttan ba yéene mu man koo mottali man koo matal bu baax ndax béréb bii kat def na fi loo xam ne kenn defu ko fi ku dul moom lii fi nekk bari na fa tabaarakallaahu baax la waaye génne téeméeri million teg ko sunu kanam ñu wàññi ko ba mu mat mu ne lii nañ ko defee jumaa ji nekk fii ci penc mi moo ko fi def te gisuma beneen xalifa bu def loolu kon yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla kàttanal ba li mu yéenee liggéeyal Seex Massamba Mbàkke mu liggéey ko ba mu mat sëkk te nu fekkee ko te nekk ci gannaaw yàlla nu ci yàlla dimbale bu baax a baax léegi Daaru Karim ni nga ko waxee rek mook tindoo di ak ndindi ñoo bokk benn date 14 la ñu ñoom ñëpp ndax yebal ndigal li lenn ndigal la ñi ñu ko joxoon ñenn lañu bi ñëwee ñoo dem sañcandoo ko Daaru Karim nag dafa sañc ñaari yoon ndax daf koo def sëriñ bi woo ko mu delluwaatoon gannaaw bi mu di tukki ba dem ci sëñ Ibra Faty mu ne ko Massamba yow béréb ba la sëriñ Tuubaa digaloon noo ca def ni ko noo ngi fa sëriñ bi rek mu ne ko Massamba demal defariwaati béréb ba te nekk fa mën nga leen a boole mu dellu siwaat sañ caat ko nawet fii nekk fi sëñ Mahamadan nee na nawet boobee duma ko fàtte ba mukk lu ne sëñ Massamba dañ na ndax bëgg dëggal ndigalu sëriñ Tuubaa bi yàlla dogalee mu def loolu teewul mu delluwaat waaye nag bàyyi fi sëñ Daam Baliloo ak sëriñ Modou Faty Khary noonu la Daaru Karim demee bi mu ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sëriñ Abdul Baaxe sëriñ Moustapha ak mboolem ñi njaboot Cheikh Massamba ak sët yi yépp ànd ne béréb bii nañ ko def muy bérébu sëriñ Massamba Mbàkke ump leen ne béréb bu njëkk ba mooy ba ca suufee waaye bii mooy beneen bi nga xam ne seen baax seen kóllëre moo ko matale ndax bi ñu xamee ne béréb bale mooy béréb bi waaye nag dénkoon nañ ko seen rakk ñoom ñu bàyyee ko ñëw def fii seen béréb mooy béréb bii ñu nekk nii te ñu fas yéene muy béréb bu mag bu àgg foo xam ne fa la war a àgg loolu sëriñ Moustapha Massamba sëriñ Mamour Mbacke sëriñ Abdou Khadir ñii la yàlla dogal ñu fekke waaye sëriñ Abdou Baaxe ak sëriñ Abdou Salaam yéene ju toll nii lañ ci amoon lii mooy njabootu Cheikh Massamba Mbacke fii ñu ngi ko sanc 1914 ni ñu ko sanc tindoo bi sante ko ndindi sancaat bu mujj bii nag moom ci jamono yi sëriñ Moustapha Massamba la nekk ci la dajeel mu def ci jëf yu rëy yi kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla bu baax a baax di sant sëriñ Modou Mbacke li ma ko waxee léegi waaw ndax sëñ Modou Mbacke si sunu boroom da koo cëral lii cër bi it bu rëy la te am fu mu jógee day ndax sëñ Maxtaar Penda si mi nga xam ne mooy way juru sëñ Malick Bassine ak sëñ Mor Khady si sëriñ Touba dafa demoon ba am ba bëggoon a dem sax ndax
booba lu bari nekk na ci boppam yàlla dogale mu dem ba siinu maxtaar fekk fa maam maxtaar penda mu laaj ko lu mu bëgg mu wax ko mu ne ko da ngay delluwaat Mbàkke da nga jóge woon ndax lii nekk ci yow waroo koo jox ñenn lu ñul saw xeet na nga ko def noonu la sëñ maxtaar penda digaloo sëriñ Tuubaa daal di koy jëfe ba mu ñëwee moo jàll si ba léegi mooy li mu wax ci sëñ Moustapha Massamba li mu ci def ak ni mu ci cërewoo ni mu ci am ci njaboot looloo ko waraloon kon ñi ngi ñaan yàlla sëñ Maxtaar Penda moom yàlla yokk ay leeram ca barsax ak sëñ Mor Xaris yi ak sëñ Malick Basin ñi nga xam ne daf leen a féetale woon sëriñ Touba xam nga moom tiijaan la woon waaye nag ñooñu moom daf leen a joxoon sëriñ Touba ñu féete ak moom ñoo gis fi ñu nekk fi man fi alxuraan ci ñoom lañ ko jàngee sëñ Maxtaar Xaris yi moo leen jàngal li ci ëpp ñëpp sëñ Moustapha Sy moo jàngal li ci ëpp lépp kon seen taxawaay ci kër gii taxawaay bu ñu xam la ak sëñ Matar Mariama cër bi mu amoon fii ci dëkk bi ci alxuraan moom it gis nañu ko kon cër yooyu suñu borom moo leen ko jagale yow itam yàlla moo la jagale cër bi yal na la yàlla fay cër bi nag mi ngi jógee ci sëñ Sidi Mokhtar nga xam ne moom laa waroon a njëkkee yàlla na fi yàgg lool te wér muy nit ku wuutu sëriñ Tuubaa te baax lool am pasteef lool am yéene lool am bëgg lool léppam bëggam yépp di bëggu sëriñ Tuubaa yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ba li mu yéene ci yoon wi mu am ko ni mu ko bëggee majlis soora bii nga xam ne mooy doxal nii ci wàllu màggal gi ak doxin yi mu ngi jóge ci alaaji Mouhamadul Amin Baara moom it yal na ko yàlla yokk ay leeram ca barsax am xalaat bu baax a baax bëgg a boole mbooloo mi bëgg leen a taxawu bëgg leen a dimbale ba yàlla dogal na bi mu ko defee ba noppi yàlla dogal mu jóge fi dafa sëñ Sidi Muxtaar ñëw jàllale loolee te soppiwu ca dara mooy lii dox nii léegi Cheikh Bassirou yor ko muy majlis soora bi di organiser màggal gi commission culturelle nekk ci Rawdu Rayaax yi nekk ci biir commission culturelle Cheikh sëñ Ahmad Badawi jiite ko waaye commission bi yor communication Cheikh Abdoul Ahad moom sëñ Cheikh Mbacke jiite ko kon lii mooy doxin yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di sant bu baax lenn ci waxi sëriñ Massamba ak ci jeexitam kenn ci njaboot gi danañ ko jottali muy lu gàtt sëriñ Fallou dana ci wax sëñ Ahmadou sëñ Abdou Khadir ñu jox ko mu wax ci turu sëñ Massamba ak sëñ Modou Mbacké ñii kenn ku nekk wax ci ay kàddu yu gàtt ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax ci tànn gi ngeen tànn Daaru Karim ñëwal ko fi leen gërëm bu baax di leen sant bu baax ci yi ko jiitu woon ngeen dem ko ci kër yi kilifa diine yépp ba ñëw ko Touba Mbella muy na gën si daaw di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax di leen xamal ne jeexiti sëñ Touba day ku koy topp ci béréb yooyu ngay dem ndax béréb bii jeexit sëñ Touba ngi fi béréb booba ngeen demoon itam jeexiti sëriñ Touba nga fi ndax ku sëñ Touba jur ñu njabootam ñu néew fa tax tegut seen tànk kon jeexitam nga fa sëñ Modou Moustapha laa xam ci koo xam ñëwu fa ñu gis ñëpp daan fi ñëw nañu kon fa tabarakallahu jeexit yaa ngoogu li ngeen ci mën a leeral ngeen leeral ko waaye sëñ Touba nag day géej kenn mën koo sóobu ba jeexal ko takk loo bëgg li nga ci xam rek nga ciy wax li nga ci man rek nga ciy def waaye doo ko jeexal mukk yàlla na ko yàlla ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ku jug di màggal di yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal nekku ko màggal danañ la màggal